salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara ci bisu ajjuma bi am mbégte lool nag teewaat fii ci seen émission Xam Sam Réew ni ma koy waxee di émission boo xamante ni mënees na koo def ci jëmm muy une personne wala barab muy un lieu wala xew-xew muy un événement tey jii nag ñu bëgg a ñëw ci xew-xew boo xamante ni mu ngi xewoon ca Tiwaawan boobu ak ren téeméeri at la ak fanweer ak ñeent te mooy faatu Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj ñuy ziare rek mbokk yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun toujours ci chaîne bi di safoo li ñuy def di nu wan tam ni li ñuy def ñu ngi koy rafetlu kon faw ñu di leen ziara di leen xamal ni yëg nañu ni yëg ngeen li ñuy def di ziara Sëriñ Abdou Aziz Touré di xalifa Sëriñ Adi Touré di kilifa waaye di ku nu bëgg ku bëgg li ñuy def fu nu toll mu duñu nemmeeku kon noo koy nuyu di ko ziara moog waa Fass Touré gépp noonu itam la ñuy ziare Sëriñ Muntaxa Bachir moom Cheikh Mahamadul Mourtada nekk ca États-Unis moom it Mbakke fu mu toll di nu nemmeeku di rafetlu li nuy def di nu encouragé di ziare Cheikh Ahmadou Bamba Mbeng di ko jébbal ziara groupe WhatsApp boobu nga xam ne mooy support Xam Sam Réew TV ñoom ñëpp ñu nekk ci États-Unis ñu di leen ziare bu baax a baax di ziare ni Ale Fall di ko bëgg Mboor Maam Gimar Diop Pape Ndaw Ousseynou Baye Fall moom itam ak Khodos Marème Balla ñoom ñëpp di ñuy dund mboorum Sénégal mu ñor leen lool di ziare sama doom Mouhamad Lamine Lo nekk ca Marseille di sa Mboor di ziare groupe yi nga xamante ni bii sunu borom dogal na ñu boole nu ci muy lu mel ni cosaanu Sénégal ak léppi mboorum wolof ak bokk yi nga xamante ni ña nga ca tey dund mboor ma doon wax rek ni dafa am ñoo xamante ni bi ma defee annonce bi wax ni Omar Ndiaye ni mu faatee Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj am ñu may wax ni faatu ko lieutenant Chauvé moo ko faat may wax bokki rek ni leen li ñuy def lii du lu nu fekke yàlla dafa dogal nu am accès maanaam ci kàgguy nasaraan bi muy archive tubaab yi gis ca loo xamante ni yaakaar na ni siiwut nu bëgg nag di ko fàttali Sénégalais yi ngir ñu mën a xam seen démb loolu rek moo ñu ci dugal waaye li ñuy wax du sunuy wax mbir nag mu ne su ko gën a xam borom li ma doon wax ci rapport capitaine Walwa mi daje woon nag Lat Joor Ngoone Latiir ab nettaleem ca xare ba nga xam ni mu ngi ko bindi ca toolu xare ba loolu dindi ko bëgg a wéral ay nettali jokk jolante day doy waar kon mbokk yi may wax naan ma lieutenant Chauvé moo jiite woon détachement ba moo faat Damel Samba Laobé ma di leen xamal ni su ma tolloo ci ñu may wax ni ma lieutenant Chauvé moo jiite woon détachement ba kon jarul ma di ci wax defe naa nit mënul di wax ci faatu Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj te xamoo ko jiite woon détachement bi li may indi nag may wax ni dafa am jëmm joo xamante ni bii moo ca bokkoon maani moom dafa wuute ak moo ni lii nag day maani
ndax benn espace bu ñu doon wax Omar Ndiaye moomu moo faat Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj te na mu ko faate moom la nettali ab journaliste kañ la ko nettali atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 1899 am na journal boo xamante ni ñu ngi ko doon wax le journal mu daan génn ci fajar 5 heures du matin journal boobu nag journal am bi génnoon ci altine ñaar fukki fan ak benn ci weeru sulet ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñeent journal bi mi ngi génnoon lundi le 21 juillet 1924 journaliste ba moom mooy nettali ci journal boobu wax ni ay at a ngi nii ci gannaaw la faatu espace bu ñu doon wax Omar Ndiaye mi nga xamante ni moo faat Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj nettali nu la ko Omar Ndiaye nettali ci atum 1899 kon su ma sañoon dañuy nekk ba bu émission bi jàllee ku ci am say commentaire nga indi ko waaye wala fi dañuy wax ni bala ngaa fel gémmiñu sàmm da ngay xam la muy walis kon nii ngeen ko gisee journal bi mooy le journal génn ci date boobu ma leen waxoon di ñaar fukki fan ak benn ci weeru sulet ci atum 1924 ci biir journal bi journaliste bi dafay wax ni maanaam mu ngi titré article bi comment meurt un roi nan la buur di faatoo maanaam ab Damel nan lay faatoo mu wax nag ni ay at a ngi nii ci gannaaw quelques années ci wetu Tivaouane ca Sénégal faatu na màggatum espace un vieux espace boo xamante ni ab wolof la woon ñu doon ko wooyee Omar Ndiaye mu ni Omar Ndiaye moomu ñeenti sëtam demoon nañu ci guerre bi waaye ñaar ña fa la ñu des faatu ca guerre ba ñaari sët yi ñoo dellu si waaye nee na bi may wax ak Omar Ndiaye des ma ni loolu lu war a nekk la loolu moi je trouve ça tout naturel ndax nee na guerrier ab xeexkat boo xamante ni ci raasu guerrier la bokk jàmbaar ji doon njàmbaar dañ ko bind ngir mu faatu cib xare maanaam moom Omar Ndiaye nee na ko sama sët yooyu fa faatu du dara ndax ay jàmbaar lañu te jàmbaar dañ ko bind ngir mu faatu ci xare nee na loolu mooy misaal mi gën a rafet ci gërëm yi wala famille yi nga xamante ni ñoom dañ doon falu nit ñu ñuul ñi doon falu loolu mooy tagg wi gën a rafet ci ñoom ndax ñoom nit ñu ñuul ñooñu dañoo juddu ngir yilife ñoom ils sont nés pour commander te nee na it nag ñoom dañuy xeex di rey wala ñu di leen di rey mu ni nag moom Omar Ndiaye moomu moom moo faat Damel Samba Laobé mu ni Damel Samba Laobé nag moo doon Damelu Kayor Damel veut dire roi Damel mooy buur mu ni Samba Laobé moomu nag demoon na ba toll ci tolluwaay boo xamante ni bii moom journaliste bi mooy wax buur tugal mu ni buur tugal nag liise gouverneur bu Sénégal Samba Laobé mooy Damelu Kajoor gouverneur bu Sénégal mooy buur tugal bi nekk Ndar buur tugal moomu nee na daana fay 100 000 francs at mu jot Damel Samba Laobé mu ni coutume boobu nga xamante ni tur bi lañ ko doon wax léeg-léeg sax dana ëpp 100 000 francs par at
te nee na 100 000 francs yooyu Damel Samba Laobé lu mu ko daan jëfandikoo mooy dundal ay ceddoom ak jëndal leen ci ay ngànnaay ceddoom yooyu nga xamante ni bii ay guerrier lañ ci yoo xam ne ci caste libre ci lañ bokk maanaam du ñu ay jaam ay gor lañu kenn yilifu leen ay noble ay gërmi lañu itam ñi nga xamante ni ñaari mbir rek moo leen soxaloon ci àddina mooy fasu naaru góor wu rafet ak xeex kon ceddoy Damel Samba Laobé yooyu nga xamante ni wax na ni li leen gënoon a soxal ci àddina rek mooy fas wu rafet ak xeex mu ni nag ñoom ñooñu nga xamante ni liñ daan jox Samba Laobé ci ñoom la ko daan delloo ba genn kàddu dong mu lañ doon déglu ci kaw suuf muy kàddu Samba Laobé muy seen kilifa di seenub Damel mu ni nag nguurug Samba Laobé gi amul woon parlement lu mel li ñuy woy léegi assemblée nationale amul woon itam sartu ndey réew mi li ñu doon wax ab constitution boo xamante ni ci la nguuru Kajoor gi doon wékku nee na loolu itam amul woon ñu ni charte bi nga xamante ni mooy la loi bi nga xamante ni bii moom moo tënkoon nguuram googu di nguuru Kajoor gi mooy baatu Samba Laobé kàddu Samba Laobé daal moo doon assemblée nationale moo doon constitution bi ci la ñu daan wékku mu ni Samba Laobé moomu nag jàngul woon mënut woon a bind ndax bind ña muy jariñ ñoo koy xinte woo waaye nee na Samba Laobé mi daal bu mu mësaan a toog ci roon guyam gii guy gi nee na fa la Samba Laobé ma doon arbre à palabre bi mu doon garab penc yi nga xamante ni moom Samba Laobé ay bis gu nekk dana ci toog ci guy gi benn yoon ngir wax ak ñi mu yilif mu ni Samba Laobé moomu nag journaliste bi mooy ngi doon wax ak Omar Ndiaye mooy wax ba léegi mu ni Samba Laobé nag 100 000 yooyu di tur bi ñu ko daan fay ak neexal yi nga xamante ni bii yaxantukat yi tubaab yi muy traitant européen yi bëggoon di jënd ko jaayanteeg waa Kajoor daanañ ko neexal mu boole ko ak 20 000 yooyu wala 100 000 yooyu mu ni nag ñoom ñu ko daan neexal di yaxantukat yi ñoom la am benn bis rek Samba Laobé dëkk leenu xeex déclaré leen la guerre mu ni guerre boobu nag du France la ko Samba Laobé déclaré waaye nee na saxaar gi la déclaré guerre ndax gis gi muy gis saxaar gi muy xët ci diggu Kajoor di dem moom mi nga xamante ni ab gër mi la bopp munta bind munta jàng waaye nag li muy tëlee mën a bind wala muy jàng moom Damel Samba Laobé teewul amoon na gis-gis bu sori ak it mbir mu nekk dana ci am appréciation bu légitime nee na Samba Laobé da doon xalaat ni yoonu saxaar gii de ñu wax ni jàmm lay jur la paix nee na dana jur jàmm waaye dana jur itam la guerre ndax nee na saxaar gii kat bu xeex amee moom mooy sëf soldaar yi ak kano yi te loolu bu ñu ko dee def ñoom nit ñi nga xamante ni ci géej gi la ñu génne mu ngi ci jublu tubaab yi bu ñu amee doole 100 000 yi ñuy may fay muy tribu bi danañu ko bàyyi dootuñu ma ko fay maanaam ku yor du sëqat ñoom daal fi ñu toll dañoo jëkk gut waaye seen saxaar gii ma gis nga xam ne bu ñu soxlaay soldaar ak kanu yi ci lañ koy sëf bu ñu demee ba am doole lii ñu may fay dootuñu ma ko fay mu ni nag Samba Laobé bi mu seetaane ba ingénieur yi ñëw
planté seeni mbir samp seeni piquet xàll fi raay bi jaar teg raay bi ba nee na saxaar yi njëkk a tàmbalee daw nee na nag ci la Samba Laobé génn ci ron guyam googee nag doo ko wax ci mbirum saxaar gi wax ni lii daal du fi am saxaar gi daal du fi jaar muy mbir mu doy waar ndax nijaayam Lat Joor Ngoone Latiir 1882 ba mu ne du fi jaar tubaab yi folli ko fal Samba yaaya moom Samba Laobé mii moom nijaayam Lat Joor dañoo fipp woon waaye moom mu mujj dem Ndar jébbali ay ngànnaayam ñu folli Samba Laobé ñu folli Samba yaaya fal ko moom Samba Laobé Xureeja Mbóoj mu nungul tubaab yi la nijaayam Lat Joor bañoon tey jii nag moo toog ca ron guy ni saxaar gi daal du fi jaar nee na Samba Laobé daal di dajale kap xarem daal di dem Tiwaawoon ngir dajji gaar ba ak raay ba yàq machine yi ngir fayu nee na Samba Laobé lii la wax nee na dafa wax ni saxaar gi tax na ba nag yi mënatuñoo wët ngir di jéggi raay bi di dem ak a ñëw coowul saxaar gi tam tax na ba kenn mënatu fee nelaw nee na bi mu ñëwee Tiwaawoon yaxantukati Tiwaawoon yi xam nañu mbir bi ni muy demee ñoom xaaruñu dañoo daal di jóg dem ci dameel Samba Laobé ni ko dañoo bëgg a waxtaan ak yow mu ni nag buur moom ab dameel wërta bañ diisoo commerçant tubaab yi ñëw nañu ni Samba Laobé dañoo bëgg a diisoo ak yow mu ni nag buur wërta bañ diisoo ndax loolu la yoon santaane boo jiitee da ngaa war di diisoo ak it wekk nit ñi am respect ci ñoom loolu moo doon cosaan nee na kon Samba Laobé ñëw na Tiwaawoon ak dooleem bu bari ak nguuram nee na Samba Laobé mi ngi tëdd ci njoowaan goo xamante ni bii juróom-ñetti jaam ci nettali journaliste bi ñoo gàddu njoowaan googu nee na am na ñaari jaami naar ay esclave moor yoo xamante seeni at bariwul te nee na ñu rafet lool nee na ñoom ñoo nekk fi tolloog boppu dammeel ñoo taawu boppu dammeel bi comme njëganaay nee na ci kanam moom dammeel bi tam téeméeri ceddo ak juróom fukk ñu ngi dox yor seeni ngànnaay fetal yu ñu sarse jël seeni baaraam lonk ko ci tequkaay gi muy gâchette yi nee na di fetal yoo xamante ni fetal yu gudd la nee na commerçant yi bi ñu ñëwee ci Samba Laobé dañ ko ni waaw Samba Laobé yow loo bëgg ndax li ñu wax ni yow France bi nga xamante ni bii moo la fal seen autorité da nga koy nié maanaam nungootoo déggal France gi nga xamante ni bii moo la fal nee na bi ñu waxee loolu Samba Laobé nan la leen Samba Laobé tontu nee na dameel Samba Laobé Xureeja Mbóoj dafa xàqtaay ca kaw ni leen ngeen ni lan fal nommé Kajoor kan moo ko yilifoon bu njëkk daf leen nee na moo laaj tontul boppam ni leen samay maama ko yilifoon boobu ana waa France ni leen nag déglu leen ma wax leen lan mooy France mooy nit koo xamante ni dafa dugg ci néeg fekk nit ku yor këllub cereem wala këlub laaxam wala aw mburóom di ko lekk nga këf ko ci moom ba nangu ko ba téye ko delloowaat ko ni ko am lekkal gis nga ni ma baaxee gis nga ni ma yëwani te nee na li nga ko delloo yaa ko nungoo woon ci moom nee na leen loolu mooy France mu ni nag xalaat boobu bi mu koy wax it teewul li doon nelaw ci moom ci biiram muy ak ceddo daf ñuy fàttali bu ñu delloo ñeenti junni at ci gannaaw kuñ doon wax Hélène moo xam ne dañ koo tooñoon mu amoon lu ko metti mu ni
sa sœur magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen dafa am buur bu ko fase woon te buur boobu voisin am la woon buur bu ko jigee woon te nee na France daal di cay àddu xamal ko ni ko nag doo fayu mu mel ni li muy junj mooy diggante Samba Laobé Khourédia Mbodj ak buur ba Jolof bi nga xamante ni xeex na ak moom ci Gille muy Alboury Seynabou mu ni nag moom journaliste bi mu ni li ci des nag dama leen di bàyyi ak Omar Ndiaye mu nettali leen ko ci gémmiñu boppam mu ni Omar Ndiaye mii nag maa ngi ko gise woon ak moom ca Tiwaawoon booba léegi ñaar fukki at la juróom 1924 la def article bi kon 1899 la ñu seqoon waxtaan wi mu ni waxtaan wi nag bis booba bisu feet la woon ca Tiwaawoon nee na Omar Ndiaye ma nga dem sol bien vrai que ni un vieux retraité la génn na ci armée bi waaye nee na ma nga sol mbubbum espace sa moom nga xamante ni bii ña nga ca taf ay médaille militaire ak médaille bi ñu doon wax l'étoile noire du Bénin nee na waxtaan wi ma seq ak moom nag tubaab yi mu doon làkk faw ma bàyyi ko ci biir ndax nee na français tirailleur la li ñuy wax léegi français mbër nee na mu ngi bëgg a wax ni Omar Ndiaye déggul tubaab tamit mu koy làkk tubaab yi njàll xaar yooyu mu ma doon làkk nag nee na faw ma bàyyi ko ci biir ndax mooy indi taaru nettali bi nee na Omar Ndiaye def ko ni les traitants avaient peur il dit ça comme ça Samba Laobé roi du Kayor je vous laisse la vie nee na Samba Laobé bi yaxantukat yi ñëwee la mu leen wax mooy bañ ko waxee lañ koy wax ba noppi du ma leen faat danaa leen bàyyi ngeen dem mënoon naa leen rey waaye du ma leen rey nee na mu ni leen je vous laisse la vie mais c'est bon pour Tivaouane qui est l'endroit pour la palabre il ne peut tuer à la palabre ce serait la honte pour ses enfants et ses petits-enfants la honte à toujours mu ni nag Samba Laobé bi mënul woon a rey ñooñu ñëw ngir waxtaan ak moom muy commerçant yi tubaab bi ndax nee na bu ku ñëw di waxtaan ak yow boo ko reyee loolu gàcce la goo xamante ni da lay topp ba ci say sët gàcce lay doon ko du fi jóg mukk honte à toujours lay doon mu ni seulement quand nous serons sur la route mu ni nag ñun bi nu bàyyi ko Ndar ngir ñëw di song si Samba Laobé mu ni il y a bon nee na ay jàmbaar la noor quand ils vont vu arriver lieutenant Chauvet et capitaine Spitz avec 25 espaces, beaux chevaux, fiers, hommes, 10 ans, 15 ans, service. mu ni nag bi ñu nekkee ci yoon wi di ñëw bi ñu egsee Tivaouane commerçant yi seen lieutenant Chauvet mi nu jiite ak capitaine Spitz bi nga xamante ni bii mi ngi ànd ak ñaar fukki espace ak juróom ñu war force yu rafet nee na dañoo am fierté mbégte ndax nee na nun ñi ci nekk ñii def nañu fukki at ci soldat gi ñii def ci fukki at ak juróom jamais bouge la figure ces hommes là il pouvait arriver n'importe quoi jamais bouge la figure nee na nun ñooñu ay jàmbaar lan yoo xamante ni ak lu man di xew du nu daw mooy bouge la figure nee na lu nekk mën naa dal ci suñ kaw waaye nee na du nu daw mukk du nu bouger la figure mu ni nag dans les 25 il y avait moi et puis Mahmadi
mu ni ñaar fukki soldat ak juróom yooyu nag man Oumar Ndiaye maa ngi ci woon ak ki ñu doon wax Mahamadi nee na capitaine Spitzer moom moo digal Amady ni ko toi Amady allez dire Samba Laobé 3 fois nee na yebal na maanaam capitaine Spitzer yebal na Mahamadi ñetti yoon ci dameel Samba Laobé ndax bi ñu egsee Tivaouane Samba Laobé dafa nekk fee ñoom ñu nekk fële nee na yebal na ko ñetti yoon moom Mahamadi ñu ko allez dire à Samba Laobé 3 fois c'est la guerre ou c'est la paix choisis nee na Amady capitaine bi dafa ko yebal ni ko demal neel Samba Laobé jàmm la bëgg wala xeex la bëgg ñetti yoon la ko ci yebal nee na les 2 premières fois Samba Laobé a répondu en langue wolof nee na ñaari yoon yi mu ko yebal dameel Samba Laobé dafa tontu Amady ci làkk wolof ni ko je suis roi du Kayor man dameel la maay dameelu Kayor maay yilif Kayor nee na ñaari yoon yu njëkkee loolu la ko wax la 3e fois il a répondu tu es un esclave et tu veux me donner des ordres nee na Samba Laobé ci ñetteel yoon dafa ni ma am Mahamadi yow ab jaam nga ñëw man dammeel nga bëgg maa jox ay ndigal mu ne alors voilà ce qui a répondu Mahamadi comme j'aurais répondu service mu ne nag lii la Mahamadi tontu dammeel Samba Laobé ni nga xamante ni bii man mii bu fekkoon man la ñuy yebal service mu ngi ci jublu ordre maanaam ndigal li ñu la digal suñ ma digaloon itam nee na li mu ko tontu laa koy tontu nee na Mahamadi daf ni dammeel moi yaa naa consigne maanaam ndigal laa jot consigne c'est faire te ndigal li buñ ma ko waxee dama koy def mu nee na mu ni dammeel toi captif mu ni ko yow kon jaam nga si toi pas obéir toi pas vouloir venir à Saint-Louis nee na mu ni dammeel yow itam kon ab jaam nga ndax boo bëggul woon a nungul tubaab yi kon doo woon ñëw Ndar pour faire paix pour juboo si faire soumission jébbalu ci tubaab yi mooy li ma doon wax ni Lat Joor kenn mosu koo mas a xas ndax gis nga kii mi ngi tàmbali di wax Samba Laobé ni ko maag yow yam dañ maa digal rek yow ba ngay ñëw Ndakaaru ba ngay ñëw Ndar wéer say ngànnaay di jébbalu ci tubaab yi service nga doon def mu ni ko nag man it dañ maa jox consigne service loolu faw ma jëfe ko nee na Samba Laobé ni ko waxoo dëgg nee na Samba Laobé fii non nee na Mamadi ni ko alors fii Mamadi tue-moi ou je te tue service nee na Mamadi ni ko nag kon danga may rey wala ma rey la ndax loolu service la consigne la maanaam ordre la buñ ma jox nee na Samba Laobé tout de suite il a tué Mamadi raide d'un coup de fusil et Mamadi savait ça d'avance qu'il serait tué nee na Samba Laobé daal di jël fetalam rek daal di rey ci benn bal Mamadi nee na Mamadi nag ndigal la doon wéyee waaye xamoon na ni dañ koy rey mu ni nag mais c'était service nee na ci ay ordre la doon dox ba ñu faat ko et alors capitaine Spitzer lieutenant Chevet tout espace à la course derrière Samba Laobé nee na ñaari kilifay tubaab yi ak espace yëpp nag dàq seeni fos jëm ci Samba Laobé mu ni nag Samba Laobé ma ngay dawalu fasam ñu topp ko nee na Samba Laobé ak 3 fusils sur l'argent de son cheval 3 fusils chargés nee na Samba Laobé mi ngi ñetti fetal yoo xamante ne da ko sox ba mu fees mu takk ko ci teguk fasam lieutenant Chevet bon cheval nee na lieutenant Chevet mi ngi war fas bu baax a baax mu ni nag mais un espace Ali Touré cheval bon beaucoup nee na espèce bi ñuy wax Ali Touré fas wi mu war moo gën fasu lieutenant Chevet aw naaru góor la mu ni Ali Touré le voilà premier à côté du roi loolu bi lieutenant Chevet di nettali xeex bi wax na ni bi may topp Samba Laobé sama fas dafa mënoon fas yi ñi ci des ba sama diggante ñoom matoon na juróom fukki mètre
nee na menn Ali Touré ab espace bi nga doon wax Ali Touré moo ci yoroon fas wu baax woo xamante ni bii romb na ma daal di dem ci dammel bi. Omar Ndiaye nag nee na Ali Touré le voilà premier à côté du roi sabre haut nee na mu bocc ci jaaseem. Chevaux qui court nee na aw fasam mu ngi daw fasu dammel yi tam a ngi daw l'un près de l'autre ñaari fas yi jigéen nañu muy fasu Ali Touré ak fasu dammel Samba Laobé Khourédia Mbodj. Ali Touré qui pointe avec son sabre, le roi qui prend un des trois fusils sans arrêter, Ali Touré mort. nee na Ali Touré bi mu boccee jaaseem Samba Laobé dafa jël genn fetal ci ñetti fetalam yooyu daal di soqi ci Ali Touré mu daal di daanu faatu. mais nee na bi mu daanoo mais tout de suite lieutenant Chauvet qui arrive nee na lieutenant Chauvet egsi daal di jël revolver am un coup deux coups de revolver sur le cheval du roi et le cheval tombe tuer le cheval du roi. nee na lieutenant bi dafa daal di dawalu fasam génn pistolet soqi benn bal ñaari bal ci fas wi dammel waroon daal di daanu daal di faatu. mu ne nag un si beau cheval fini mort aussi. nee na naaru góor bi dammel waroon naaru góor bu rafet la waaye dafa daal di faatu ndax bal yooyu ñu soqi ci kawam. mu ni le roi est par terre bi fas wi daanu nag Samba Laobé léegi daanu na ci suuf waaye nee na teewul wàccagul fas wi. nee na mu tàllal tànkub càmmooñam ak loxol ndeyjooram. nee na lieutenant Chauvet dóor ci jaas yi ñetti baaraami dammel daal di dagg moom Omar Ndiaye mooy wax ba tey de waaye mu ni baaraamam yooyu dagg naa rien de n'a l'air de rien sentir. mu ni mel na ni baaraamam yooyu dagg yëgalu ko yaramam. nee na daf le dammel se mit debout et prend fusil encore. nee na dóor na ko jaasi lieutenant Chauvet dóor na Samba Laobé jaasi dagg ñetti baaraamam waaye mu mel ni dara jotu ko mu daal di jóg taxaw jël fetalam moom dammel. mu ni alors moi arrive troisième moi Omar Ndiaye nee na ci noonu nag ci laa egse man ñetteel leen muy dammel ak lieutenant Chauvet ñoom ñaar nee na ma ñëw ñetteel leen man Omar Ndiaye. sabre au fourreau nee na sama jaasi mi ngi ci biir mbaram carabine chargée sama fetal itam chargé naa ko ba mu fees. nee na lieutenant Chauvet gueule fort. nee na lieutenant Chauvet daal di may yuuxu gueule fort nee na ma yuuxu ma ni ma tir donc animal tir animal. nee na mu yuuxu ma ni ma yow xayawaan maanaam ni ma waaye yow mbaam mi tiireel waxul mbaam waaye animal mën naa doon yow fas wala maanaam yow mala. ñàkk nawloo gu lieutenant bi nawloo espace bi di Omar Ndiaye moo tax mu ni ko hey yow mala wi tiireel ci dammel bi yow mbaam mi wala yow fas wi wala yow xaj bi wala yow lu nag bi wala. nee na daf ma ni daal le lieutenant Chauvet gueule fort tire donc animal waaye yow fetalal waaye yow mbaam mi. nee na moi un moment pas osé jox na ma ndigal service ngir ma fetal waaye nee na sama yaram nunguwul mënumaa jëfe lim ma wax parce que c'était lui Samba Laobé ndax ki nekk sama kanam ñi di ma ko fetalloo mooy Samba Laobé di dammelu Kayor. mu ni nag et Samba Laobé ne regarde plus lieutenant Chauvet il me regarde et lieutenant Chauvet lui pique son sabre au milieu de la poitrine. nee na dammel Samba Laobé xoolatul lieutenant Chauvet waaye man Omar Ndiaye man lay xool. nee na ci noonu ci la lieutenant Chauvet egsi daal di koy jam jaasi ji mu yoroon ci ab dënn. nee na nag bi mu ko defee moi alors je tire service. nee na ci noonu nag ci la soqi ay bal ci kaw dammel service ndax ndigal la lu ma lieutenant Chauvet jox. et lui Samba Laobé il tombe. nee na bi ma ko fetalee nag ci la dammel Samba Laobé daal di daanu. nee na il tombe il roule son boubou. nee na bi mu daanoo moom dammel mi ngi laxas mbubbam.
nee na am na malade mu yoroon malade mu weex moom Damel, la grande pièce d'étoffe blanche qui le couvrait autour de son visage, et il me dit en wolof nee na malaana mu weex mi mu yoroon moom Damel moom la jël laxas ko ci kanamam ba gisuma kanam gi nee na mu wax ma lii ci wolof ni ma tu ne dois pas voir mourir un roi. nee na jam biñ ko jam ci dënn ak bali fetal yi ma ko dóor ba mu daanoo dafa jël malaan mi muur ko ci kanamam ni ma yow Omar Ndiaye amoo maqaamam gis Damel buy faatu. muy mbir mu doy waar philosophie ceddo ku ñu fetal manoon ngay gàññ manoon ngay wonk manoon ngay yuuxu te loolu bu ko defoon tey bu Omar Ndiaye di nettali daf naan Damel yuuxu na Damel wonk na waaye ba muy faatu Gellawar ga gër mi gaa ñëw ci moom ba mu jël malaan ma laxas ko ci kanamam muur kanamam moom Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj ni Omar Ndiaye yow baadoo la bu mel ni yow amoo maqaamam gis Damel buy faatu moom Omar Ndiaye da mu ni et c'est vrai je n'ai pas regardé pendant qu'il mourait. Je pouvais bien le tuer service mais je ne pouvais pas le voir mourir. mu ni nag te loolu moom ma wax day dëgg la ndax bi muy faatu day gisuma ko ndax muur na kanamam man nag man maa ko rey ci ñi digal maa ko fetal waaye nag li mu wax dëgg la ndax bi muy faatu gisuma ko maanaam xooluma kanamam ba xam kañ na wala def na dara man daal lii bu ma wax na dëgg maa jot ndigal ngir rey ko rey naa ko waaye bi muy faatu gisuma ko. mu ni nag ainsi se faisait la guerre à l'époque où il y avait encore une guerre des cavaliers. ki doon nettali yi nag di Pierre Mille. kon lii laa doon indi rek doon nettali li nga xamante ni ñi ngi ko jële ci espace bii di Omar Ndiaye mi nga xamante ni moo faat na ma ko waxe woon mbokk moo may doon wax Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj. lieutenant chauffeur moo ko jam jaasi waaye nag Omar Ndiaye mii nga xamante ni moo ko tiim fetal ko ba waxante lii ak Damel mu ne suta toxal ay waxam ndax nit ki mënoon naa jëf ji ba noppi tey bu ko nettaliwul woon ñu bind ko lii duñ ko xam waaye moom moo ko dund jëf ko te ñoom demoon nañu ba ni ab taalibe melakub sëriñ ci jëfe ndigalul sëriñ am ci mbégte noonu la ñu amoon mbégte ci jëfi tubaab yi nga xamante ni mësuñu leen a nawloo ndax bi ko tubaab bi fetal mi ngi naan ko mbaam fetalal kii waay yow nga xam ni kooku kon nawloowu ko woon bokk yi kon lii rek laa indi woon doon nettali jëmm ji nga xamante ni moo faat Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj te nettali ko le journal ñu bind ko ci 2 fukki fan ak benn ci weeru sulet ci atum 1924 waaye nettali bi ci atum 1899 la ko defoon journaliste bi nga xamante ni moom lañ doon wax Pierre Mille te mu daje woon ak moom ci ak feet ca Tiwaawoon kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci seen beneen émission Xam Sam Réew.